tey ñu jugoon indi woon lii xeeb ko loolu nag ngir bëggoon ko tàmbalee ci liggéey bi ngir dara ci sa xel xam ne fas yéene ci ànd yow ni nga ko bëggee yàlla ànd ko ba nga ko def ni nga ko bëggee def ko noonu mu tolloon ci téeméer fukk ak ñeent maanaam di tolloog li mu saari alxuraan yi waaye di tolloog jumaa mooy jaam yow ñoo tolloo ñu xam ne comme jumaa nga bëgg a defar ñu seet lim bu toll noonu ñu def ko ci xam ne loolu Sëñ Tuubaa def da ci asaar waaw mbirum yàlla ngi noonu kon ñu ñaan ci ak Seex Xaadim su boobu bàyyi la fi bàyyi ñu fi ñu itam ñu ànd yow ci liggéey bi ba ni nga ko bëggee nga defee ko noonu sa yéene sa lépp nga àggal ko Sëñ Tuubaa liggéey Sëñ Abdou Lahad dina ko mën a mottali xam naa ne li ma ci bëgg a wax day xaw a kii ci man ma ëpp waaw. sëriñ bi noo ngi lay nuyu ci turu sëriñ Habibou ak mbooloo mi ma àndal di waa Touba ci kanam di jéggulu kàddu yi ñuy yëkkati sa kanam waaye day ndigal rek kàddu yi nag jataay bi lu ko wax rek mooy jataayu feddali jaayante suñu diggante sëriñ bi feddali sunu laxasaay fas yéene topp ci sa ginnaaw ànd ak yow ci liggéeyu sëriñ Touba bii nga nekk ci turu sëriñ Habibou ak mbooloo mi àndal di Touba ci kanam gépp ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la sant bu baax a baax ci ndimbali gi nga nu dimbali ci wannu yoon wun mën a jaar bu mën a liggéeyal sëriñ bi ndax naka jekk ba nga jógee ba tey ci yoon woo rek nga mas a jaar koo mas a àndali ci yoon woo rek nga ko teg bi nga demee bay jëw yi ñu yoon wi it dafa mel ne la nga ca weesu woon lépp danga mel ne ku mës a tàmbali mel ne kuy doog a tàmbali loolu doy sëkk ab soññee ci képp koo xam ne da nga soññ ku ci sëriñ bi doy sëkk ci ab royukaay ci képp koo xam ne bëgg nga roy ku jëm ci sëñ bi kon loolu ak cant la ci taalibe yëpp kon ñu ngi lay sant bu baax lii nag boo gisee sëriñ Habibou def ko kew bi ñu fi ñëwee bëkk démb ci alxames ji doon jébbale si liggéey bi nga nu doon liggéeyloo ci dëkk bi ban ko jébbalee ba nga waxee ak ñun ba noppi dangaa waxaat lu jëm ci liggéey bu rëy bii nga fas yéene sémb muy jumaa ji ñu am tawfeex yi dafa mel ne nooy ñi njëkk a toog ci sa kanam nga yëkkati ko wax ko ñëpp dégg ko loolu jaar ci jataay booba sant yàlla gu ñu am ci jataay ba nag ak sant yàlla googee ñu ci am nag moom la suñu Ayibou di feeñal ak mbooloo mi ba tax ne bañ génnee ci buntu kër bi rek la ma daal di wax ne ma lii sëñ bi wax nañ ci daal di taxaw ba buñ ci kenn jiitu daal di ciy def itte ak xalaat bañ yëkkati lim bii mu wax di téeméeri million ak fukk ak ñeent 114 millions di limu saar alxuraan loolu yi liñ ci jublu mooy dàkk bëggu sëriñ bi ndax sëriñ bi lépp kuy dàkk ak bëggam dàkk ko ci alxuraan mën nga caa rafet njort sa xel mën na caa dal waaye fas ci itam ci bàkkib sëriñ bi ak daraje alxuraan liggéey bii nga tàmbali ko ci na nga ko bëggee yéenee ko ni nga tàmbalee ko ni te àggale ko itam ci na nga ko bëggee yéenee ko ni mu sotti coleet ci sa kanam noo ko bëggee nga defee ko noonu ànd ko nun taalibe yëpp loolu mooy liñ fas ci lii nu andi di ko feeñale yéene rek la fas yéene ko ànd ak yow la wax ne la Sëñ Ayibou ak mbooloo mi àndal Touba ci kanam ñu ngi feddali seenu jaayante ak seen pas-pas ci sa ginnaaw ndax liggéey bii kat bañ ko tàmbalee ci jamono Cheikh Sidil Muxtaar ba am ci ndigalam ma Sëñ Ayibou ñu nu ànd ak mbooloo mi ñu fekk réew Tansil ca saasa yaay ki ci njëkk a joxe waale ci mbooloo ndax dangaa daal di wax ne bokk naa ci joxeel ci sa bopp joxe waale juróom-ñeenti saadex yu yéene te mënuñu noonu nga ko wax daal di koy def ca saasa bi yàlla dogalee ngay dem ba liggéey bi ñëw ci sa loxo ngay jëriñu sëriñ bi nga wax ne sama lépp sëñ bi dama koy yeesalaat kon juróom-ñeent laa daan joxeel ak saa bopp muy fukk léegi damay joxeel juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ak saa bopp muy téeméer loolu beneen ji def nga ko kon loolu doy na sëkk ci tegtal ci liggéey bi ci rafet ci njort ak dal ci xel kon Touba ci kanam fu mu àgg sab taxawaaya sag ñaana sag jàpp la jàpp nga liggéey bi fonk nga liggéey bi tëye nga liggéey bi aar nga liggéey bi kon waa Touba ci kanam liñ man mooy lépp loo ne ñu ngi sa ginnaaw parce que yéene kenn duñu ci jiitu kenn duñu ci man loolu mooy suñu itte tey mooy suñu itte ëllëg di soññiku bu baax a baax ci liggéey bi ndax kat sa pas-pas bu mat ci sëriñ bi sa yéene ju rëy sa itte ju kawe sa jom moo tax nga songati lii nga song waaye day mel ni bés doon wàcc ñu ne la mën nga bàkk mën ngaa wàcc ndax université bii nga noppi bëkk démb doy na sëkk liggéeyal sëñ Tuubaa sa jotaay bi nga fi def bi yëpp boo ci yemoon képp doy na kon boo ci simbatee sumbu wii di jumaa ji nga xam ne moom ku ne xam ne fi mu tolloon sëriñ bi ak la ci sëriñ bi waxoon kon yeesalaat nga pas-pasi taalibe yëpp kon nag yàlla na la fi suñu borom bàyyi lu yàgg ba lépp noo ko yéene def nga def ko ko rafet nañ njort suñ xel dal na nag ndax jàpp nañ ne ki lay liggéeyloo moo lay tëbb kattan
ki lay liggéeyloo moo lay tëbb kàttan loolu sa xel bay ba mu dal ci ndax lii sëñ bee la ko liggéeyloo te moo lay tëbb kàttan ba nga def ko ni nga ko bëgg yàlla nañ ko ànd ak yow nag te foo ci jëm ci sëñ bi nga yóbbaale nu fa ñu ngi jéggulu ci kàddu yi jërëjëf alhamdulilah jërëjëf laat dégg nañ kàddu yi bu baax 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 li sëñ Habibou waxoon rek doy na waaye fa tabarakallah bu ma la àggale nga ko fa dégg nañ ko bu baax dégg nañ ko dégg koo xam ne déggu dolliku la dolliku nañ ci bu baax a baax a baax suñu xel gën na ci daal bu baax a baax di gën a sant suñu borom nag mi nga xam ne moo nu booleeg sëriñ bi sant sëriñ bi mi nga xam ne mooy suñu lépp tey ak ëllëg te fàggul nu lépp moom li ci sama dënn ba mënu ma ko wax sama làmmiñ loolu nag dama koy sënk rek mooy ci sëñ Habibou mi gën a ci seen kanam ngeen ànd ak moom ni ngeen ànd ak moom di ànd bu dëgg di ànd bu rafet di ànd bu sell waaye na ndokk bi nga xam ne moo ne ci seen kanam moom bi ma ko gisee bi ma ko xamee lu baax rek laa jàpp ci moom daa xam ne moom ma xam ne lu baax rek na ci moom waaye bi ma ko jàngee nag ba mokkal ko amul morom néew nañ morom loolu ci jikkoom ci pëstéef ci jikkoom ci pëstéef te loolu mooy nit loolu mooy kilifa alhamdulilahi rabbil alamin loolu lépp nag pàggute fi sëriñ bi la loolu lépp sëriñ bi kon loolu noo ngi ci sant gu rëy ànd ko yéen fas yéene ko gën a ànd ak yéen di leen sant yéen ñi nga xam ne ndax yéen rek ndax ala kulli xaal yéen mbooloo yéen ñi ànd ak yéen lépp yéen a ñoo leen ci sant di leen ci gërëm bu baax di leen ñaanal bu baax a baax a baax suñu borom gën leen a gàtt nag tawfiq Sëriñ Tuubaa parce que lépp di gën di yéwén di gën di yomb di gën di yemb di gën di barkeel loolu la leen di ñaanal loolu li ma bëgg wax nga ñu wax waaye li ma ci doon rek mooy sëñ Abdou Lahad Miis sëñ bi maa ngi la koy dénk bu baax ni dina gën a dénk mbooloo ndax doy nga ma ci li ngeen ci bëgg ak li ma ci bëgg lépp doy nga ma ci yéen ci seen kanam waaw waaye moom mii nag dama la koy dénkaat waaw ndax yombul waaw yombul dama la koy dénkaat bu baax waaw waaw dénkaat naa la ko bu baax a baax a baax waaw yombul daal li ci foofu rek laa ci yem waaw ndax boo ko waxee rek mbooloo mi dana mën a xam lépp dañ mën a xam lépp waaw yombul taxawaay bi yombul lu ku dëggu la waaw yàlla def alhamdulilah rabbil xam na waaw te wér na waaw mën ma ko lem mu dugg ci waaye loolu laa ci wax tànn dana ko ci ay kàddu rek di seet bi leen feeñal sama mbégte mu réer ndax lii du loo xam ne lu ñu mën a xalaat la sëñ Tuubaa rek tawfeexi sëñ bi dong ak pàggu téba waaye du la ngeen mën a fàggu du dëgg la am ngeen ci wàll am ngeen ci ndam waaye daal da ngeen xam ne lay dëgg la ko yëkkati la ko sos yëkkati ko loolu leneen la loolu pàggu téfu sëñ bi dong la tawfeexi sëñ bi yi nga xam ne borom ko ameel di ko wëree ko kapp ak pag di pàggute fi ndax lu ma ta fàggu rek fàggu na ko te lii mul woon a ñàkk xanaa mu yokk kay di wéy yokk di gën a yaatu waaye mul woon a ñàkk kon pàggute fu sëñ bi rek la nan sant gën a sant te gën a waaw na yëtt yi dolliku waaw na pëste yi gën a wér waaw ndax xel yi gën a leer ne sëriñ bi léppam yéwén na tey jii ak ëllëg waaw kon nan sant bu baax te góorgóorlu lu baax nag nan sant bu baax te góorgóorlu gi nekkal ko ci li bëgg rek nekkal ko ci li bëgg rek du xel war ku ne xam nga sa bopp loo foo ci toll rek xam nga ko nga soññi say bopp nekkal ko ci li mu bëgg sëñ bi bëggul dara lu borom bëggul dara tegu ci dara bëggal ko bi yoon tam
nekk ci diggante boobu jeex na takk da cee seey da cee jeex takk da cee jeex takk waaw kooku kenn mënu koo roy waaw waaye nag sañ nañ koo bëgg sañ nañ koo doyloo sañ nañ koo topp sañ nañoo jeex ci moom teel a tax duñu wàññi dara tey ëllëg te suñu njëriñal tey la di suñu njëriñal ëllëg waaw noonu rek la naa yem foofu. dañu sant yàlla gi mooy boo dikkee fi laa toolee soo xel dem ci jaamee jumaa ngay def mooy jaamee mooy ñeenti malaayka yi mooy mu xarabine Jibril Mikaayil Israayil lim bi tolloo moom képp ñu xam ne kon jumaa ngay defar lii ba xalaat da saa doon xoolee lañ xalaatoon waaye jaamee wala tolloon mooy jumaa ji ngay woo defar kon nag ñaan ci bakk sëñ Tuubaa nga tàmbali bismillah àgg ci alhamdulilah bari mi nga def ci li ko mës def bakk yàlla nga def ci ay or ak jamaa bakk sëñ Tuubaa ndax yéen ko sëñ Tuubaa xam nañu waaw moom alhamdulilah alhamdulilah waaw yéen a ko de jërëjëf moom it ñu ngi koy sant bu baax nag. ok man sëkk kilifa ni mu ko waxee. ñu koy sant di sant nga ñaanal ko te ñaanal mbooloo mépp. ñu jox ko ginnaaw ba lépp lu am. wax naa ne ngeen wax lépp ci ñoom ñi lu nekk damaa ci gën a néew jëf waaye damaa parce que kenn ëpp ji maanaam kenn ko ëpp yéene waaye jëf maa ci gën a néew jëf ndax jiite ñu fokk saluñu moom bàyyi na mi sama bopp bàyyi na sa bopp man mii noonu laa ci yow mii dénk gi ma dénk ñoom ñii may dénkaan naa sa bopp ak ñoom ñëpp ndax mënu ma sama bopp dara bàkke ñu aar suturaa ñu ba ñu tàmmee Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa rek bu ci kenn gis boppam waaw ndax doomu aadama mu gis boppam yàqu waaw kon bàkke suñu xol sedd na guy guy yow yaa daal suñu xel waaw yàlla nga dund loolu doy rek loo soob rek waaye ñaan nañ nga Sëñ Tuubaa liggéey bi la àgg rek bëgg Sëñ Tuubaa doyloo ko jëpp sama lépp te fas yéene ko sax fas yéene bëgg lu ma xamee dara lu mu bëgg loolu moom fi jaasaan aw ma soxla ci benn ay waxtu amiin amiin ya rabbal aalamiin amiin amiin ya rabbal aalamiin